asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñi nga xam ne yéen a ñuy teewlu seen mbokk Mouhamed Lamine Ndiaye Xaadimul Muslimiin moo ñëw di am lu muy leeral rek ci mbir yi nga xam ne waroom yi xam-xam yu bari ñu ngi ciy tàmbalee àddu te mooy njàngum xasida mi nga xam ne yenn ci taalibi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yi umra ci woon dañ ko def ci diggante yu fasanti ko ci barabu jaamukaay yàlla yi muy tawaaf giñ doon tawaaf kaaba gi doon yëkkati leen ci ay xasida ak daw giñ doon daw safa ak marwa ak sax ba ci fii ci almadinatu al munawwara leeral yiñ ci indi nag mooy man mii damay kenn ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñuy tudde madhu nabil muntaqa di mbooloo moo xam ne bokk na ci li ma ci gën a sóob mooy ñàkk sikki sàkk gu ma ñàkk sikki sàkk ci ni Cheikh Mamadou Muntaqa ànd na ci zaahir ak baatin dooleel leen itam waaye yemu ca sax mu boole leen ak ay kàngam yu leen gunge ca mbir mi jox leen tam ay orientation ak ay conditions ci niñ doon tànn jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo fi war a ñëw ba wax leen ni nañu doon ñu man maxaarij loola doy na ma sëkk ci bokk ci bu loolu jàllee tam li ñuy ñu ngi wax ni ñoo ngi waxee ci turu comité scientifique et culturel bu Madhoun Nabil Muntaqa man mii ma cay kenn waaye itam nekk seen porte parole ci njiital Serigne Alassane Diouf mi nga xam ne moo jiite comité scientifique et culturel kuréel gi yëpp nag Cheikh Abdoul Ahad Seck mooy jëwriñ ji moo ko jiite. lii am fii lu jiitu ñuy ñëw fii ci Màkka ak Madina dañoo amal ay jataay yu baree bari amel nañ ay jataay yoo xam ni comité scientifique et culturel bi ñoo ko seqoon ci ay woroomi xam-xam yu bari lool ci seen biir ràññee nañ ci ñu baree bari ci ay woroomi xam-xam ñoo xam ñoo doon encadré jàngkat yi ak nun war a jànge ak fan lañ war a jànge ak kañ lañ war a jàng bu ñëwee fii ci barab bi yooyu yëpp ñu saytu ko waaye saytu googu am nañ ci résultat ndax biñ ñëwee defuñu lenn lu ñu sécurité saoudien di jame wala leen loo xam ne ni ñi nga xam ne ñoo yor diggante kaaba gi ak safa ak marwa jame nañ ñu ko wala ñu sikkee ñu ko wala ñu jàpp kenn ci suñ biir ni ngeen doxale du noonu. léegi nag li may indi ay leeral mooy coow li bari na lool ci yenn waroom xam-xam yi am nañ ci ñu ràññee ñoo xam ne jarul ñuy tudd seen tur waaye ku dégg seeni audio dégg li ñuy def di nga xam ñin jubloo wax liñ bëgg a leeral mooy kaaba gi ñuy wax coow li am Sénégal moom dafay amul fii ci Màkka te Arabie Saoudite ku leen ëpp sécurité ci alam islam yi amut monde islamique ku ci ëpp Arabie Saoudite sécurité ci wàll gépp ci ay caméra surveillance ci ay dégg nga lu mën a diagnostiquer doomu aadama xëcc ko zoom ko xam la muy wax ak ci kàddu gum ko mën a waxee amut nii ñuy wëre kaaba gi dafa fekk ni ginnaaw bu ñu leeralee ni l'islam du barab yëpp wax circonstance yëpp la sibe nit yëkkati kàddoom dëgg la jàkk am na ay aadab waaye du waxtu yëpp li may njëkk a joxe misaal rek mooy ñooñu di wax jumaay Tuubaa jooju ñu dëkkal gis nañ waxtu fajar wu nekk buñ jullee ba pare ñu taal rajo ya jàngkatub xasiida di ca jàng ku ñëpp xam te ci ndigalul xalifa bi la koy defee loola waxuñu ci pourtant néegub yàlla la de waaye waxtu wañ koy defee fekk na la taxoon jumaa ji jóg def nañ ko ba pare te mooy joxe waxtu julli wa ba pare jàkk yu bari ci Sénégal danañ fay amal lu mel ni mariage maye ñu fay yëkkati kàddu di fa wax nit di may ma nit yëkkati kàddu keneen di wax fee keneen di wax fee loolu lépp ñu ngi koy toloore dégg nga te yaakaar naa ni daraja ja àggul ci fii ñu bëgg a àggale lii am ci Màkkatal Mukarram nag mbir la moo xam ni ku ko téewewut ci laa jànge ni man de bis ni ki tey man Mouhamed Lamine Ndiaye bàyyi naa di wax ci mbir moo xam ni téewewuma ko donte dama seetaan vidéo ya ndax lii ñu dégg mu nuru lu yëkkatiku du dara ci kaaba gi maanaam du dara ci kaaba gi vidéo yi ñu dégg ànd ak nag tamit vidéo danañ ko def ba pare dugalaat ko ci yeneen application yokkaat volume bi yooyu day am waaye même bu loolu amul ci vidéo yi mbokk yi seetaan man dama teewe fañ doon jàng
képp ku ànd ak ñoom te nekkoo ci seen biir lañ wax doo ko dégg la ñuy wax doo ko dégg. benn mooy li ma bëgg a wax mooy lii ñuy coow ku àndul ca mbooloo ma ñoo doon jàng fekk duggoo ci seen biir mënoo koo dégg. maanaam buñ la rawee nga arrière lu mat 4 mètres jàpp 5 rek dootoo dégg dara ci liñ doon wax. ndax lu tax coowul kaaba gi beneen bi mooy ñoom ñi doon jàng duñ dara ci kaaba gi ak li fi teew ci ay nationalité ci ay iranien ay égyptien indonésien yi ñeneen ak ñeneen te ñooñu ma la tudd ful bi ñuy def moo ëpp téeméeri junni yoon mbooloom Sénégal mi. am na ci ñoo xam ne buñ duggee ci biir sénégalais yi doon jàng maanaam la sénégalais yi doon jàng dootuñ ko dégg ndax seen coow te ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne àgg nañ ca nañuy ñaane dañuy yor sax haut-parleur yi ñuy yor ci biir mbooloo yi. am na ci rawatina indonésien yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ay musulman ci àdduna bi. am na ci ñoo xam dañuy yor li nga xam mooy haut-parleur yi ñu yor pour seen mbooloo dégg leen. am ñoo xam ne seen mbooloo dañuy takk ay cax dinañ mat lu mat ñaar téeméeri nit. waaw am ñuy mat téeméeri nit te ñun mbooloo mi matuñu sax 60 personnes. jëmmi mbooloo mi yëpp boo ko boolee matuñ 60 bi ñu doon jàng moom matuñ sax 20 personnes. te lii may wax da ngay gis ful bu ñëw mat 100 personnes nit jiitu leen yor haut-parleur wala mbooloo ma topp ci moom takk ay cax moom mu yor benn micro moo xam bu ci waxee ñëpp dañ koy dégg waxandoo ca kaw suñu waxee njàng mii ñuy coow day réer dootoo ko dégg. léegi nag coow li ñuy wax moo fi amut coowul jàng coow mi ngi aju ci barab. par exemple tey nii may enregistré audio di ko déey di ko wax ndànk di bañ a déranger buntu néegu ñi ma nekkal ci hôtel bi nii may waxe bokkut ak tey bu ma génnoon nii ci jumaay Medinatu Munawwara sama kàddu dama koy gën a yokk bokkut ak bu ma duggoon ci biir jumaa ji ba mbooloo mi kii sama kàddu dama koy gën a yokk te du doon coow du déranger kenn parce que la nga fay fekk ci milliers de personnes ñuy coow a tax. loolu nañ ko bàyyi xel ci mbir mi coow amu fi. Arabie Saoudi lu leen déranger bu soobee yàlla du egg si Sénégal da ngay jékki sa Arabie Saoudi mbooloo mu romb di def mais da ngay jékki saay kenn ci sécurité bi mooy dugg ci mbooloo mi ni ciix kenn jël ko lam def fañ ko gisee du ci biir kii bi saaxa bi nekkul ci biir xaram bi feneen lañ koy gisee donc defuñu fi lenn loo xam ne lii lu jar wax la amut waaw. beneen bi mooy fa iza qadaytum manasikakum fadhkuru llaha ka dhikrikum abaakum aw ashadda dhikra loolu alquran la. biru ñëwee liñ war a def tawaaf bu njëkk bi yiñ ci war a jàng ànd nañu ab giit mu jàng ko ñu defandoo ko comme nationalité yëpp du ñun dong àdduna bi lu fiy teew ñëpp noonu la ñuy tawaafe mbooloo la ñuy def di waxandoo ca kaw te ñooñu ëpp téeméeri junni yoon coowuñu waxuñu dara mais Sénégal dañoo am jot loolu rek la man ni ma ko jàng mooy Sénégal dañoo am jot amuñu lu leen occupé moo tax lu ñëw ñu yëy ca yàbbi lii lu set la loo xam ne amul benn problème ci fii ñu ko defee amu ko dégg nga ba ñu defee lañ war a def tawaaf yi njëkk yi ànd ak giid bi mu jàng lañ war a jàng ci ay adaiya shar'iyya jóge ca lañu daaj xasida yi di ko riim ndànk donc ni nga koy dégg ci vidéo yi mooy mel ni dafa ngand déranger waa Kaaba gi déranger wu fa kenn ku leen jigewul ba àgg lu ma 2 mètres 3 minutes doo dégg li ñu wax yow mi bu ànd ak ñoom sax boo sàgganee bañ raw la lu mat dégg nga benn 5 mètres dootoo dégg ca la ñuy wax dara ndax beneen fula ngi ci sa ginnaaw boo xam la ñuy wax moo ëpp doole ña nga àndal la ñuy wax. loolu nañ ko bàyyi xel nañ arrêté coow yi lii du dara amul benn pro gars yi lu sell lañ def lu beneen bi dégg naa ñuy wax ni lii jàllalewul message bu Cheikhul Khadim moo tax mbir boo ko fekkewut man mi ko fekke Safa ak Marwa bi ñu fay jàng asiru bi nga xam ne am na ñoo xam ni la ñuy wax a gën a fort téeméeri junni yoon ci yeneen nationalité yi am na koo xam dafa daw ba dugg ci biir gars yi teewlu leen parce que jigéen leen ba si yàgg mu ni ndax duñ ma may ab algérien la vidéo yi peut-être dina dox ba ngeen gis ko ndax gars yi jël nañ ñu yabal ko ci man mu ni dama bëggoon a ànd ak ñii li ñuy jàng ni xam nga kooku kon moom bàyyi na mbooloo moom bàyyi ñëw ci mbooloom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu jël ab téere Mawaahibu bu jox ko
ndax boobu fekk na gaa yi jeexal asiru ba jël mawaahib bi ñu jël jox ko mawaahibu bi mu ànd ak gaa yi ba mawaahib bi jeex takk di ko topp di ko déglu di ko liir kooku jàllalewul message yu Cheikhul Khadim kon ñiy wax bay àgg ci naan loolu jàllalewul message ndax la ñuy jàng xamuñu ko doo xam la muy nuru fii daal leen lu garaaw moo fi amut lépp a set lépp a sell Cheikhul Khadim lañ ko doon defal si te am nañ rafet lu njort ni Cheikhul Khadim ànd na ci te bég na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha miñ ko doon defal li ñu wérti wóor te mu am te ñu am ci yaqin mooy du jaahil te liñ doon def si xam na sax moom lu ko jiitu la ca kanam ñun am nañ pas-pas boobu ci moom fii ci Madinatu Munawwara biñ ñëwee ilayka yaa xayral bariyati salaam muy nuyoo boo xam Cheikhul Khadim moo ko def jëmee ko ci sangam bi biñ koy yëkkati dañ ko rim ndànk ba ku nekkul ci suñ biir doo ko xam bi ñuy dugg ci barab bi ñu arrêté ko ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii ca ba la yàlla wax ci ak dundam ñu bind ko ca barab ba ñu koy wormaale ginnaaw moom sallallahu alayhi wa sallam amma jëmmi kaaba gi moom ku fa teewut mënoo àtte lii loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel ku fa teewut mënoo koo àtte te fekk na du waxtu julli loolu tam ma ñëwaat ci encore une fois du waxtu julli fekk nit ñi julli ba pare nit ñi di tawaaf mbooloo moo xalaat ci àdduna bi te teew fi noonu nga doon tawaafe du ñii kese doon jàng xasida yi la loolu laa waxoon dinaa ko leeral ci ay kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.